maa ngi juddoo si benn village fii si Sénégal bi may am 5 ans sama rak soxna am 2 ans si la ñu sama papa indee Ndakaaru ci sama wetu rakku yaay ndax sama yaay dañ koo teel a ñàkk sama papa rek la ñu xamoon. maa ngi tudd Amadou lii mooy sama histoire man ak sama rak bi ñu ñëwee Ndakaaru xamuñu woon kenn ku dul sama bàjjan boobu nag lépp lu waroon si ñun daf ko doon def bëgguñu ku feebar mu faj ba yàlla def ñu dem ba am ay 12 ans sama rak ji am 9 ans si la sama papa décidé nag comme que xàmmee nañu mu dellu dëkk ba waaye li tax mu dellu amoon na une raison sama papa dafa dellu di teg si 1 mois rek ñu tàggee ñu ko deseetuñu kenn ku dul sama tante boobu nag lépp lu ko war daf koo gën a doublé parce que bëtu doom rek la ñu doon xoolee. dëkk ba nag sama benn rakku papa mu ngi woon foofu noonu bàjjen soxna boobu sax lañ tuddee sama rakk daf ñu doon woo tout le temps naan il faut ñu ñëwaat ci dëkk bi parce que dañoo war a xam ñun fan mooy suñuy source gannaaw nag bi ñu nekkee xale lañ fa jóge ndeke bàjjen soxna boobu noonu dafa am lu mu laloon ci suuf bi ma demee nag ba am ay 17 ans donc il faut ngeen teew ñun nag kontaanoon nañ parce que xamuñu woon dara tey innocent lañ woon bëggoon dem xamaat suñu dëkk sama tante nag ne ñu mën ngeen dem préparer ñu dem 2 mois lañ fa waroon def premier mois bi nag lépp neexoon xam nga rek teraanga Sénégal ku ñu gis dinañu jox ay sërica ku ñu gis dinañu xoolee boppam waxtaani guddi léebi dem ci géej yi lépp neex waaye 2e mois bi nag ci la lépp commencé sama sœur soxna moo jékki-jékki rek tëdd feebar au début dañoo foogoon ne ni ñu duggoon ci nawet la ak yooyu et que sibiru moo ko dal hôpital dem nañ fa dañ koy jox ay garab rek muy naan waaye guddi day sonn lool man maay obligé génn sama néeg ñëw ci néegam di ko wéttali day waxtu di yuuxu sama tante bi nekk Ndakaaru nag inquiète di ñu woo tout le temps mais nag comme que sibiru lañ ko jàppee woon ñu dalal xelam rek naan ko kii dafa sibiru rek waaye dina wér fi affaire yi commencé mooy dañoo xëy benn jour rek maag sama rak kenn gisatul téléphone am problème yi commencé ndax ñun fu ñu daan chargé suñu téléphone dafa xawoon sori trop ci dëkk bi amatuñu benn contact ak waa Ndakaaru ay xale lañ amuñu paas bu ñu mën a ñibbee on était obligé toog man jaaxle naa sama sœur guddi day toog naan ma day gis ay affaire yu bizarre yu koy feeñu waaye ba tey mënuñu comprendre lan la benn guddi daal laa toog di ko wéttali mu tëdd ñuy waxtaan mu naa ma jërëjëf sonn nga trop ci woon ma ne ko li ma war la parce que sama papa nekkatu fi sama yaay nekkatu fi man maay góor man maa war a nekk sa wet si la déggee ay nit ñuy wax ci wetu fenêtre bi xam naa dañoo foogoon ni ñun dañoo tëdd soxna moom moo déggoo làkk bi ñuy làkk mu jékki-jékki rek xippi bët bi ne ma Amadou est-ce que dégg nga sama bàjjen li muy wax ak maire yi ma ne ko luy loolu mu ne ma sama bàjjen moo romb léegi ci fenêtre bi doon wax ak ay maire ma ne ko lan la ñu wax mu ne ma damaa dégg mu ne waxoon naa leen ne bor bi man ak sama frère maanaam sama papa mi gaañu dinañ leen ko fay te xam ngeen ne deretu koy fay moo tax ma woo xale yi ñu ñëw bu ñu ñëwee nag ba toog def leen nànk rek dinaa leen jox comme sacrifice rek ma tiit déggee ay nit ñuy wax ci wetu fenêtre bi xam naa dañoo foogoon ni ñun dañoo tëdd soxna moom moo déggoo làkk bi ñuy làkk mu jékki-jékki rek xippi bët bi ne ma Amadou est-ce que dégg nga sama bàjjen li muy wax ak maire yi ma ne ko luy loolu mu ne ma sama bàjjen moo romb léegi ci fenêtre bi doon wax ak ay maire ma ne ko lan la ñu wax mu ne ma damaa dégg mu ne waxoon naa leen ne bor bi man ak sama frère maanaam sama papa mi gaañu dinañ leen ko fay te xam ngeen ne deretu koy fay moo tax ma woo xale yi ñu ñëw bu ñu ñëwee nag ba toog def leen nànk rek dinaa leen jox comme sacrifice rek ma tiit gars yi balaa may continuer histoire bi gis ngeen ne Camon 40 laa téye boobu ba léegi bouton bii nii ngeen di gis moom lañuy wooyee flash snap Tecno day organiser benn challenge boo xamante ne yéen ñi am Camon 40 il suffit tout simplement ngeen jël une photo avec flash snap ngeen posté ko sur TikTok identifier Tecno Sénégal def comme hashtag flash snap pour pouvoir gagner des enveloppes de 100 000 francs bi ma déggee loolu nag tiit sama rakk bi ne ma Amadou est-ce que doo ut benn moyen moo dawee génn dëkk bi man moom xam naa ne jekku nañ ma ba pare ma xippi samay bët ne ko xanaa da nga dof xalaatuma la bàyyi fii nii tey kay su may génn dëkk bi man ak yow ñooy ànd si liñ xëyee le lendemain lal suñu plan mel ni ñuy doxantu sama bàjjen soxna nañu fan ngeen jëm ma ne ko comme que tey soxna sa turandoo dafa xaw a tane dañoo ne dañuy doxantu tuuti rek yaram bi xaw a bàyyi mu ne ñu waaw dem leen si noonu lañu doxee ba génn dëkk bi am benn kër bu ñu gis abu fa téléphone pour woo sama tante bi nekk Dakar ñu expliquer ko ne ko nañu yónnee xaalis pour ñu mën a ñibbisi dañoo jot xaalis bi rek jël horaire bu njëkk a ñëw jubal si Dakar dañoo yegg si expliquer sama tante mais sama tante mënu ko woon gëm parce que nee na sa mbokk mënu la def noonu surtout koo xamante ne mook suñu papa ñoo bokk ndey ak baay biñ ko expliquer nag xaw na ci am sikk sàkk parce que soxna mi nga xam ne moo dégg làkk bi daf ko waxaat mot par mot ñooñu luñ doon wax jour bi si topp si laa man tamit jëlee sama biir bi di métti bu doy waar mel ni
dafa am luy dox ci biir ñoom ñaar nag bi ñu tëddee feebar si la alerté nag sama tante bi moom it nekkoon waa dëkk bi xam ay rukkam si lañ ko digalee benn paam mu expliqué ko lépp paa bi ñëw gis ñu jox ñu ay sangat ba pare lalal ñu benn perkaal lañu tey si guddi foofu ngeen di tëdd buñ fa tëddee man bi ma xëyee xaw naa tane parce que man comme que liñ ma doon def defee ma ko ci dëkk ba bi ma ñibbisee liñ ma bëggoon jekku sama bos mettiwuloon waaye soxna sama rakk mi nga xam ne foofu dañ ko jekkoo moom la bosam gën a empiré nelawatul jeex tàkk biiram di gonflé tànk yi néewi paa bi wax ak sama tante ne jeex tàkk biiram di gonflé tànk yi néewi paa bi wax ak sama tante ne ko xale yi dafa am lu ñu leen doon fexeel dëkk ba te ñii nii suñu bëggee gudd fan fexeel bu mu ngi tegati tànk seen dëkk sama tante nag mu ngi soo comprendre lan la affaire bi lenn rek la woon mooy sama papa bi ma jur alalu àdduna daf ko jaraloon ba mu signé pacte ak ay nit yoo xamante ne lépp lu ñu mën ci defal di nga am alal bu doy di nga am loo bëgg si àdduna bi waaye di nga ko fayee par deret loolu la ñuy wooyee la dette du sang sama yaay daan naa dégg ñu ne dañ koo sacrifier ndeke sama papa dafa dugaloon sama yaay ci listam buñ demee ba ci biir mu gën a bëgg a yokk alalam moom ak sama tante moom ak sama bàjjan dañu see boole man nii ak sama rak ñun ñii di seeni ay doom moo tax biñ fa demee soxna déggoon sama bàjjan ne damay xaar ba xale yi xaw a dar rek après dinañ leen ko jox comme sacrifice paa bi wax nañu lu leer dootuñu dellooti ci dëkk ba waaye dañoo xëy benn bés rek soxna ak sonnaayam ma ibbi bunt bi bëggoon ko indil ndékkiyam gis mu ajay bëtam jël nañu sama rak rey nañu sama rak ndax lan alalu àdduna est-ce que lii jaroon na ko gaay jaa ngeen jëf ba beneen incha allah